Boubacar Camara xam ngeen ko mi ngi ci opposition bi ñëw na fi directeur général douane moom moo yeewu suba ni dañoo war a reporter élection 2024 ñëpp jaaxle ni lii mooy lan déggoon nañ temps yële ñuy wax ci biir Benno Bokk Yaakaar que dañ ko war a yóbbu ba 2026 bàyyi Macky Sall continuer ba 2026 su boobaa moom dana mën a defar yëpp ba mu baax ñu war a bokk moom ci boppam Macky Sall du bokk kenn gëmu ko mu waxee lool au contraire ñu continuer def ay pression ci moom ba finalement nee na moom ci boppam du nekk candidat 2024 tànn ku ñuy wax Amadou Ba. Alors lu tax Boubacar Camara yow suba du ñu wax loolu suñu calendrier républicain nekk ci suñu biir constitution kenn waru ko laal loolu mooy démocratie sénégalaise loolu mooy Sénégal ci Afrique dama nañu bàyyi caaxaan nañu bàyyi tappale élection bi dafa war a am te dina am incha allah su nekkee nag mbirum Ousmane Sonko moo tax ñu di ko wax ñëpp xam nañ ne jarul sax waxtu ñu jël ay droit Ousmane Sonko delloo ko jox ko dossier parrainage mu commencé liggéeyam nekk candidat 2024. kon nag jarul ñu wax ay yu kenn xamul ba 2026 loolu Macky Sall lay arrangé ak Benno Bokk Yaakaar day yàqal Sénégal day yàqal démocratie Sénégal day yàqal koom-koomu Sénégal day yàq liggéeyu ndaw yi fii ci Sénégal ndaxte Macky Sall la mu liggéey 12 ans gis nañ ko xam nañ ko xale yaay ñu ngi ci bëkk yi kon nag dafa doy ñu jël ay bagaasam ak ñoom Amadou Ba ak ay ndawam yi ñu bàyyi ñu suñu réew toppatoo ñoom seeni affaire asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.